Votre comédie mystique Super les bouts, en partenariat avec Chaude de Vente, Orientis Logistique et Numéricolor. Bienvenue chez Orientis Logistique, votre partenaire de confiance pour toute opération de transit, transport et logistique de vos biens. Nous sommes ici pour simplifier et optimiser vos processus d'importation et d'exportation, tout en vous garantissant la conformité avec les réglementations douanières. Nous offrons une gamme complète dans les services de transit, opérations de manutention, formalités douanières, transport routier, fret maritime, fret aérien, entreposage et logistique. Choisir Orientis Logistique, c'est avoir à votre disposition une équipe d'experts dynamiques dont la seule préoccupation est de vous fournir un service rapide et efficace. Nous comprenons que chaque seconde compte dans le commerce international. C'est pourquoi nous travaillons sans relâche pour minimiser les délais de traitement. Orientis Logistique est votre meilleure interlocutrice de par sa connaissance des lois et règlements qu'elle est tenue de respecter et d'appliquer. Ses clients profitent pleinement de ses relations et de son réseau, tant sur le plan national que sur le plan international. Faites confiance à Orientis Logistique pour gérer tous vos besoins en dédouanement. Contactez-nous dès aujourd'hui pour un devis gratuit au 77 174 05 06 ou au 77 183 02 02 ou au 33 821 43 43. dëkk bi yëngu na de ba xam ngeen loolu dëkk bi yëngu na sabar yaa ngi tëgg ndëpp yaa ngi riir rawaan yi dugg si nañ Fata jógal xanaa fa ne te dangaa want ca yaay nii kenn du ko yeewee nii man démb grippe laa paraana ba bët set. waaw tey jógal yow ñàkk nga jom trop jógal yow ñàkk nga fayda trop bul dem sama nekk bon foo de waa père yow dépassé nañ année 80 yoo xanaa festival nga jóge
tournage clip nga jóge waa bul yëngal ay bopp nag yow kaañ nga rek sama doom kaw kaas bi wula sànni fii kaw mën laa ko woon ne jël mu dox ba gis pôl la mbalit mu daal di ko nekk fa camaj aw loo ko gënu loon lan moo ci sayoo xool sa ginnaaw animaandu hey angee dem waaye angee ñëwaat salaamaaleykum. maaleykum salaam ça va. grand naa def. ça va bien alhamdulilah ça va bien. sama yaay moom ma boole woon ak yow pour affaire liggéey bi. ah ok kan mooy sa yaay. sama yaay. maam Fari. ah ok wax nga dëgg. d'ailleurs sax moom nee na xam na sa patron. ah ku la wax ne lu man maay patron bi. yow ma sa demande mu gaaw. xaaral ma xool ko fii. waa. mais yow soxna si lii la neex sa kaas yu bari yow suba teel gi ubbeeguñu sax ngay ñëw di andi say kaas kenn xamoo foo jógee say kaas mel ni da ngay luxus booy arrêté li ngay def yow xanaa dëmm nga yow arrêté sa yi ngay def ta nga ramassé say kaas ta nga génn si biti laa wax yow suba teel gi nga ñuy andil problème u kaas ay kenn xamul li la nii bu dee dëmm nga ñoo la dàq naawa bu ma du amoon lu may lu samay naan cëppit ci kaw di naaw comme ñëba woon na yàlla fii laa ma ne bàyyi jëlal say bagage sa nga jógee si biti la foofu dafa teel jëlal say bagage faral laa la wax mu gaaw dafa teel faral waaye salaamaaleykum nga may andil sa fay faral laa la wax na gaaw nga kii fi léegi baax na sax demal sooyoon demal booy te xamee naa la nag fii boo fi ñëwaatee di jaay fi dëmb yi naa la wane ne ñoo la dàq naaw
aw ndokate sa sañ sa ba jekk bi yëpp aw liggéeyu bale laa dem la uti ji nii sëñ bi delloo ma samay papier. gis naa aw balaa ngaa diggee càngaay dafa war a fekk aw u set ba noppi te it aw set ñaar la daxaa set si fii u set si fii sëñ bi ngir yàlla man taluma ay wax li ma dund tey ci naaj bi ak ci mbedd bi dafa doy sëkk te kenn teguma ko ku dul yow samay papier laa ne nga delloo ma ko soxloo ma nga may waar xam nga la ma soxla nga delloo ma samay papier. aw daxaa jàpp ne man dama laa waar waaye man si mbiram respect la ma wax aw u respecté sa bopp aw la jiitu respecté ñii la wër u respecté suuf si daxaa jël sa kaasab café u naan u sànni ko su suuf ba pare u fàtte ka fa waaye li ma laa xamal moo la suuf si moom du fàtt Faata Faata kan moo la wax nu ma tudd Faata nga xam ne samay mbokk kese ñoo ko xam. Faata yaayu neen aw lépp dina leer. sëñ bi bu ma tiital lan nga bëgg. gis nga bi nga yeewu waa kër gi encore yow da nga bëgg bale suba bale guddi yow heure bu ne yaa ngi koy bale da nga bale nag ba pare wër si waa kër gi surtout maanaam man dërë mënatuma ko am ndax yow. soxna moo ne may loxati néeg yeeg roqaak yeeg salon yi fu ne balaa dig sa di jot. kan mooy soxna nga naa ma ay soxna doo may sama jàmm nga naa ma ay soxna. yoo xamoon ne soxna lu dee ci kër gi moo ko rey courant bi ndox mi lekk yi ñuy lekk même at bi loo bale nga kal fay boppam soxna moo koy seere yow lan mooy sa njëriñ ci kër gi ah nekk ci naar bi rek loo gañe rek jëndee ko tal ñam jom ba bëgg a dee. kon ma sa morom boo naan naan ba pare nga naa ma ay ñàkk jom dégg nga li ma la wax yow simple mi naan nga kasi ci kër gi dégg nga li ma wax man du ma sa morom te yow gëm naa ne à tout moment da nga ñam sama loxo da nga ñam sama loxo de nga xam nga nag yow di nga ñam sama loxo de yow ñaata fii si kër gi bi waa laay laay la ma ne la joor ko la joor ma ne la diir jamba jajaawulu la joor jàngi na sama ndey yaay kii kan la yow nga andi antina may ma yaay dangaa xam ti say maam defe naa suñ doon andi lañ andi keneen ba mu des yow. yaay wax ma kii mooy kan yow li ñu fi andi lépp coow li ñu teg lépp nga def fi lu ne weñ ñëw naan say maam. yaay wax ma kii mooy kan Fatou kii mooy sa papa. lan yaa de